ahasanil baaxi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjaxtu kulla alhamdi wa sukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada halal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamati rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew ñoo ngi dellu si di nuyu ñëpp ci jotaay bi leen baaxoo di nuyoo muy jotaayu cey Sëriñ Tuubaa di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi jiital nag ci sunub nuyoo ak sunub siyaar Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba naal yi mu am ci lislaam ji am ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi mu yeggale lépp ci sagoom. noonu it lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakkeem Sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem njabootug Sëriñ Saliou gépp ak mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gi yépp. waaye noo ngi beral nag am nuyoo ak ab siyaara borom xam-xam bu tedd bii nga xam ni moom lañ baaxoo di ànd ak moom jotaay bii di sëñ Boubacar Kouraté ci xam-xamam bu rafet ak taxawaayam ci liggéeyu lislaam bii ak yoonu murit bi di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa doole la kàttan doole la ak wér doole laa sàmm yokkal la sab xam-xam ba naal yi nga am ci toolub Sëriñ Tuubaa beeg lislaam ji nga yeggalee ko ci sab sagu doon la namm lool nag di la jox kàddu gi nga nuyoog mbokk yi ñu doog a agsi ci cey ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر لرب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صل على سيدنا ولينا حقوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di jotal ay kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaara di jiital ci nuyoo boobu nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha di xalif général kullu murid di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko ak wér. waaye ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi téer waaye di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem fu kër diina nekk rek. kenn ku ci nekk ñu la fay fekk di la nuyu di la ziyaare te di la jox sa wàccuwaay. Serigne Saliou maa ngi lay delloo am nuyoo tey bég loolu di santaat suñu borom ci tawfeexu dellu si waat ci jotaay bi. di la baal àq nag te di la baalu àq bu baax a baax. te ñaan suñu borom bi dara tuwul mu boole ñu yërëm ñu te jéggal ñu. amiin waaye ñoo ngi jéggalu mbokku téléspectateurs yëpp. di leen baal àq te di leen baalu àq. baal geeg baalu gi nag ñoo ngi ci jiital maanaam taxawati bi ci xaw a wallaay ndeysaan te li ko sabab doon contexte réew mi te ñu dëpp woon ak digle yi nga xam ni moom la jiitu réew mi diglee yàlla na ko yàlla dolli wér ba tax ñu am tey tawféex ci jàppandal ci mën a dajewaat ngir mën a def jotaay bu mel nii di ñaan mbas mi nga xam ni moo xew ci réew mi suñu borom teggi ko ci réew mi amiin ak meneen réew mu dul mii amiin waaye Serigne Saliou ñoo ngi lay ndokkeel bu baax ci julli gi di ñaan suñu borom guddal sa fan wéral say cër amiin liggéey bi nga xam ni moom nga sumb te di ko liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal umma islam bi yëpp te ñëpp di ci gis seen bopp liggéey bi yàlla nga ko yeggale ci sa sago amiin yàlla na ànd ak barke ak wér amiin di jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Boubacar ñu ngi lay sant bu baax ci nuyoo ba am solo boobu Boubacar ndeysaan wax nga dëgg ndax fii mu ne day massawu ak jéggalu ñiy topp jotaay bi jaadu na ndax li contexte bi di indi taxawaay bi teewul gis nga gaañe ndeysaan nit ñu ñeewantoo woon taxaw gi subaa ngoon gu dégg bëccëg sa téléphone ak sama téléphone fu mu toll nit ñaa ngi woote ndeysaan ngir rek di wéttalikoo jotaay bi te loolu bu ñu ko dee def jëmmi Sëriñ Tuubaa moo tax da ngay xam ne nit ñi seen xol yi Sëriñ Tuubaa rek moo ci nekk Sëriñ Tuubaa dafa waxoon daa jaayante xolu ndaw yi dafa waxoon ni mbindeef yi itam dinañu ko topp ngir njëriñ li mu doon te am lu lool loolu nag daa tàmbali fis waaye dama cee jàngaat ni léegi ci Sëriñ Tuubaa ji dañu ko tàmbali waaye du sunu alal Sëriñ Tuubaa moom mënu ko te képp koo xam ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa rek sa alal la
te itam mbokk yi ñu ngi ciy wane seen mbégte ak seen cofeel wallaahi ngir woote gi ñuy woote ak ñenn ñi di envoyé ay vocal di ci wax seen xalaat ak ñenn ñi mel ni sax di yegg ci di ko naqaru ndeysaan wallaahi wallaahi loolu ñu ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax wallaahi wallaahi tey sant nag ci ànd gi ñu koy ànd ak nun te di ci jéggalu lu ci dëngru ne nun la waaye suñu yéene rek mooy wane mbirum sëriñ bi dëgg la ba nu ànd mën ko jariñoo wallaay ndeysaan am ci ñoo xam ne nag mënu si leen cee ñàkk jukki ñu yóbbaale ñi ki des ku mel ni seen Maxtaar Meng bu Cees yàlla na ko yàlla dolli wér ndax day topp jotaay bi te bëgg émission bi lool te loolu la muy fiiri rek mooy ak bëggam Sëriñ Tuubaa ba tax na sax tey dañuy jotaay bi muy dellu si da caa bég bani mooy koddaay jotaay bi nga xam ne ndeysaan sa yére bu yàññi bii nga sol ak bii ma def lépp moo ko def ngir bég ci jotaay bi di fasal yéene Sëriñ Saliou day fasal yéeneem wallaay ndeysaan moo tax noo ngi koy siyaare te siyaare soxnaam suñu borom mi nga xam ne moo am fay yàlla na ko suñu borom fay yàlla na ko suñu borom fay ndax jëf joo xam ne danga koy yëkkati maanaam jëme ko ci jotaayu Sëriñ Tuubaa loola li ca nekk ci yiwu kenn mënu ko natt kon nag yàlla na ko yàlla fay aw yiw yàlla na ci am lu kawe njortam amiin ci barke Sëriñ Tuubaa noo ngi koy nuyu kon di nuyu soxnaam di nuyu xaritam ba it maître Madické Niang moom Serigne Saliou di ko ñaanal ak wér moom itam waaye Boubacar maa ngi lay jottali nuyoo Serigne Xaarim Diang mu Serigne Abdou Hakim moom Serigne Bassir Serigne Xaarim Diang koy topp émission bi la te di bëgg Serigne Touba lool di siyaar waa njabootu Serigne Abdou Hakim gépp te Serigne Cheikh ne ca bopp ba di beral nuyoo Serigne Fallum Serigne Abdou Hakim ak mboolem murid yëpp nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi Boubacar ci ji dellu si na tey jii nag mel na ne mooy suñu fukkeelu tomb suñu fukkeelu numéro mooy fukkeelu numéro kon dëgg la fukkeelu numéro bi nag tey daa dikk ci spécial nag ndax xam nga ne gaañi boobaak léegi kenn ku ci nekk yaa ngi wax sa xalaat ci ciy ji di proposer say thème ci ciy ji waaye nanu xaar rek te xam ne yëpp ay agsi incha allah yëpp ay agsi waaye tey nag tey ji dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa waxam jure ji nga xam ni bin xamee àddina ak léegi ñaara ko mës a wax ki ci jiitu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ko ci ndigalul yàlla Sëñ Tuubaa ko tullanti loolooy lan yonente yi ko jiitu yëpp dañ doon dikk ci ndigalul yàlla di woote waaye ku ca nekk nag yàlla sa bu wootee da koo tënkoon mooy da ngay woo yemale ko saw xeet moo tax yonente bu ne danga naan ilaa xawmihi inna arsalnaa nuuhan ilaa xawmihi wa laqad arsalnaa Muusaa bi ayaatinaa ilaa fir'awna wa mala'ihi kenn ku ci nekk daal danga naan maa ngi woote ci ndigalul yàlla tey woo samaw xeet wala may woo sama mbooloo waaye Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nag yàlla dana ko yónniwuma la ci aw xeet yónniwuma la ci ab koñ yónniwuma la ci ay nit bàyyi jinne mboolem mbindeef mu ma am ci àddina ak faneen fu dul àddina def naa la ngay siinub yonent bay jotal sama mbir ci ñoom moo tax mu ne wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin wama arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi kon bashiran wa nasiira yonent boobu nag nga xam ne moom musa woote bu daj àddina sépp nga xam ne kuy mbindeef rek ci nga Sëñ Tuubaa daa ñëwaat nag tullanti waxin woowu Sëñ Tuubaa dafa ñëw ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi nusiha lahu manaafihal bilaadi wal hibaadi wallaahu alaa maa naquul wakiil ci waxe ko fu bari yàlla mi ma fi yabal moo bind ci xalimaam nga muy bind ay dogalam ni Ahmadul Xaadim mii ma yabal fa ma ko yabal joxuma ko njariñul aw xeetam ngir mu yóbbu ko fa wala njariñul ay taalibeem déedéet wala njariñul nit ñi ak jinne yi déedéet dama koo jox njariñul mboolem jaam ñëpp ak mboolem mbindeef yëpp ba tax na Sëñ Tuubaa daal di wax ni ñëwuma fi ñëwal fi nit ñi bàyyi jinne yi wala ma ñëwal fi murid yi bàyyi tijaan ak xaaj rek laayaan ak kaneen wala sax ma ñëwal fi nit ak jinne bàyyi yeneen mbindeef waaye man damaa dikk yor mission boo xam ne pour mbindeef yëpp ko bokk mu mel ne mission bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yoroon moo tax mu naan yaa ahla barri yaa ahlal bahri xoojooli barri bahri saqaayi laakin unaadi kullal bilaadi ak fii ka unaadi kullal hibaadi kon gis nga chaque jour kon da ngay gis ne Sëñ Tuubaa ñëpp lay woowandoo dëgg la nga xam ni loolu sax boo ko doguma la Serigne Saliou waaye da ngaa def analyse bu pertinente ci waxinu Serigne Touba boobu ndax kenn ku ci nekk boo ñëwee di wax ak àddina sa woote day am li tubaab di tuddi cible mooy da ngay am ñoo xam ne ñooñ ngay waxal saa boo yëkkatee kàddu rek ñoom dañuy xam ni say wax ci ñoom la jëm ndax li tax loolu rëy mooy lii tax doomu aadama mën a wax ak ay moroomu doomu aadama te di leen jottali kàddu suñu borom mooy da cee am baat bu rëy bu ñu tuddee baatu ndigal loolu tax yonent yi ci seen biir kenn du ci woote te amul ndigalul yàlla kenn rek nag moo mës a am kàddu goo xam ne bu jibee mboolem nit ak jinne ak malayka ak mboolem mbindeef yi dañuy bokkandoo di déglu kàddu googu mooy kàddu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
te gis nga ni ki ko tollantiwaat ci loolu kenn képp la mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wallaahi mu feeñ nag ci ay wooteem suy wax léeg-léeg day wax ak jullit ñi léeg-léeg mu jàll wax ak nit ñi léeg-léeg sax mu jàll wax ak mbindeef yi xam nga jekki na ba yàgg daan ne law haniman naasu maahuna la badaru ilaa talabihi nit ñi bu ñu xamoon li fi man te xam nga yaa ayyuhan naasu ak yaa ayyuhal ladina amanu ba léegi bokkunu yàlla bu waxee yaa ayyuhal ladina amanu gaa yi gëm ci biir nit ñi la waaye bu nee yaa ayyuhan naasu mboolem ñi gëm ak mboolem ñi weddi yàlla ñi ngi ci Sëñ Tuubaa ne mboolem ñi gëm yàlla ak mboolem ñi gëmul ñoom ñëpp suñu xamoon li fi man dañuy bàyyi lañ jàppoon waxuma sax ni dañ may dëgmaal waaye buñ may dëgmaal dañ koy booleeg taqalikoo ko sago maanaam ku boppam féete kaw rek waaw tànkam féete ku suuf ngay nit muy tudd nit rek bu xamoon li fi man buy ñëw ci man du ànd ak sago ndax day xam ni mbooleem lu mu doon sàkku ci njariñ rek daa daje fi man xam nga loolu dafa rëy waaw déggoo li mu ki teg sax walakin lammaa jahiloohu waaw talaboo xayrahu ñàkk a xam li fi man sax mooy waral wuti leneen ñuy wuti leneen waaye bu ñëpp xamoon li fi man rek lees di wut dañuy daw di ma wuti dégg nga mu waxaat ni lawlal quraanu waaye wal xaddiisu wa mën a fexal wara boobu dafa gën a yaatu ndax bii dani budul koon alxuraan waaye budul koon it addis ñu ne ko waa Mbàkke mu ne wa mën a fexal wara ak njariñal mboolem mbindeef yi alwara nag waxatuma sax ni ñi gëm ak ñi gëmul waaye weesu na nit ñi weesu na jinne yi weesu na malaayka yi waaye mboolem ku yàlla bind rek nga xam la boo mën a nekk Sëñ Tuubaa nee na damaa ñëw ngir yow ngir jottali la ci say jariñ loolu nag di wax ju rëy Sëriñ Saliou waaw kenn mës sax wax ju mel noonu kon ndekete mission Sëñ Tuubaa noonu la waaw mission la boo xam ne kon daa daj àddina kon ndekete Sëñ Tuubaa bu ma déggee ni nga expliqué cërub ñëpp la Sëñ Tuubaa waxuma la cërub nit waxuma cërub jullit ak i murit ak beneen tarixa boo mën a bokk waaye kuy mbindeefum yàlla rek ak noo mbindeefoo sëb cëriñ ki Sëñ Tuubaa déggoo yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadim irham jamihan wara yaa hadiyan rada yow yàlla mi nga xam ne yaa maalikal mulki yaay buur yi yow rek kay buur yow yàlla yaa ngi dégg yaa man jàlla an xawadim yow mi nga xam ne jéggi nga sax mbindeef yi di la tooñ ngay fayanteeg ñoom yow mi nga xam ne jéggi nga sax yaa man jàlla an xadadin jéggi nga ñu di la takk ci am xel yow yàlla nag yow maa ngi lay ñaan yow sunu borom irham jami'al wara na nga yërëm waaye mboolem mbindeef yi nga bind yëpp dafa leen maa sa yërëm xam nga loolu waxin la woo xam ne waxin wu siiwul la wallaahi waxin wu nu miinul ci pénc mi la wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila dara wallaahi yàlla dina ma dimbali ñu ne ko waaw mu ne wal xalqu mbindeef yi laa wax tatba'uni nit jinne malaaka ak mboolem ku yàlla bind rek di nga ma topp lu ko waral mu ne balaa ma lay wax lu ko waral dama lay wax mbindeef yi fu mu séddalikoo fit barri ci jéeri ji wal baxri ak ci géej gi li ko waral nag mooy za naf'in waaye bilaa dara may njëriñ lu am nafxiya nafxun la yasuubuhu darar xumriya saafin laysa yanhuni xarar damaa ëmbal mbindeef yëpp njariñ loo xam ni jaxasoo wut ak benn lor te sama dund gi sell na ci fas yéene jëriñ mbindeef yëpp kon ñëpp la Sëñ Tuubaa ñëw ngir jëriñ leen léegi nag kon Boubacar bu fekkee Sëñ Tuubaa daa doon njariñ loo xam ne ñëpp ko bokk muy nit ak jinne ak malaaka ku gëm yàlla ku gëmut yàlla lu ñëpp bokk nag kenn ku ci nekk war ngaa gis sa njariñ ci moom ba jariñu ci kon Sëriñ Tuubaa nan lañ koy mën a communiquer communication boo xam ne day tax amul benn mbindeefum yàlla buy dégg communication bi lu dul ne dana yëg ni ab cëram ci la ñuy wax ba la ci ab cëram mu mën koo jariñoo ndax daa mel ne su ma déggee ni nga waxee Sëriñ Tuubaa doon na koo xam ni waxuma la sax nit comme ku dul nit bu ñu wax ki Sëñ Tuubaa sab cër a ngi ci dangaa war a taataan jëriñu waaw rawatina kuy nit ndax nit la gën a jege kon bu fekkee loo xam ne nag nit ñëpp am nañ ci ab cër ba buñ ci waxee nit ñëpp war a ànd jëriñu kon ana ca biir nit ña ñay ay jullit kon kuy ab jullit ku ne foo dégg ñuy wax Sëñ Tuubaa naka la jaadu mooy ka tey wax ba daanoo rek nga daal di yokku daal di jëriñu xam ne sab cër yëg ni yokk nga ndax sa njëriñ la ñuy waxtaane rawatina nag ca biir jullit ñi nga xam ne gën na noo jege ba ñëw ci wàllu turux muy wàllu tarix nga xam ne gëm nañu ñoom mbirum tasawuf te loolu defe naa mooy réalité Sénégal moom daanaka kër goo fi dugg ñaar ya da nga ko fekk koo xam ni ku gëm tarixa la ba téye ko ba di ca dox ndax tasawuf ci lislaam la bokk dëgg la doonte jotaay ba waajal na ni tasawuf bokkee ci lislaam
bu ku ca nekkul sa diine daa manqué waaye loolu du pour tey dëgg la waaye boo xoolee ci wàllu réew mi ñëpp gëm nañ tasawuf moom ba nekk ci moom nga xam ne tey jii nii da nga naan murit kër goo dugg da nga fekk am murit koo xam ni dafa yor tarixab Sëriñ Tubaa jébbalu wala boog nga fekk fu ko xam dañ naan la Tiijaan la nga xam ne dafa yor tarixab Cheikh Ahmada Tijaani wala ko xam dañ naan la xaadir la nga xam dafa yor tarixab Cheikh Abdou Khadre Jeylaani te loolu boo xasee wax réew mi daj dëgg la suñ mbokk laayeen yu baax yi yaa ngi dégg dëgg la Sénégal de wax dëgg yàlla loola moom chance la bu waa Sénégal am waa Sénégal am ndax fi mu toll région boo dugg da nga fa gis mag moo xam ni sanc na fa xàll fa ab dëkk fa dimbali fa ay ndaw ak i mag samp ay daara tabax ay jàkka jàngale alxuraan ba diine sax fa sàpp waaye boo xoolee mbooleem kër yi diine yooyu yëpp dañoo jàppaat ci ay ponkal yu mag a mag a mag ndax boo ñëwee fu mel ni nga dem fu mel ni kër Cheikh Omar Foutiyou Cheikh Omar Foutiyou Tall jàmbaar ju mag jooju borom de baax nga xam ne ndeysaan daa xeex ci lislaam radiyallahu anhu wallaay ndeysaan kooki da nga fa fekk waa këram nga gis ni mu taxawale diine ak liggéey bu rëy bi mu liggéey ci Afrique sowu jant ak li ko wër nga xam ne résultat Cheikh Ahmada Tidiane lay wane nga xam ne résultat Cheikh Ahmada Tidiane lay wane ndax moom mooy seen sëriñ waaw nga jóge fa sëriñ Saliou ñëw Tiwaawan Sidi Hadji Malick Sy wallaahi nga gis ni moom yemul sax Tiwaawan waaye daa defar ay mag yoo xam dañoo sanc ci dëkk bi yaa ngi dégg wallaahi xoolal balaa ngay dugg si Tiwaawan da ngay jàll Pire boo duggee Pire ba nu wax la ndeysaan liggéey ba foofu na mu tëddee nga ni fii daal fii la diine ne wallaahi nga xam ne kon liggéeyu mag ñi day liggéey bu rëy nga dem Kaolack fekk fa maam Abdoulaye Niass xam ne moom meññi maam Khalifa ak Baye Niass Mawlana Ibrahim radiyallahu anhu nga xam ne foofa boo fa duggee fekk fa diine jow kom fekk fa diine ju dëgër këcc waaye mboolem ñoom ak ñi ma tuddul Serigne Saliou ci diggante bi ñu mel ni suñu mbokk laayeen yu tedd yu baax yi ñoom ñëpp dañoo jàpp ci maanaam tariqa Cheikh Ahmada Tidiane nga xam ne ñuy ñëpp ay bànqaas lañu ci garab gi tudd Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu xutbul xawsu ba wallaay ndeysaan kon lan la lay jàngal ndekete Cheikh Ahmada Tidiane yi ab liggéey ak liggéeyam moo rëy saaw ci Sénégal ak beneen dëkk bu dul Sénégal waaye mu bari lool ay taalibe ci réew mi ñu jàpp ca moom boo xoolee lu mel ni nga dem suñu mbokk Njaasaan yi nga xam ni ñoom danoo jàpp ci tarixa Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu wallaay ndeysaan ñooñi ñëpp nag Serigne Saliou dañoo jàpp ci ay tarixa te tarixa day lu xóot ci biir lislaam ñooña nag Serigne Touba am diggante ak ñoom nga ñëwaat ci biir réew mi fekk fa ñoo xam ne dañoo jàpp ci Serigne Touba kon day mel ni débat bi day mel ni benn débat la naka ne boo xoolee loolu lépp day mel ni lu bari mel ni ab groupe nekkate lenn képp la nekkate lépp day dajewaat ci Serigne Touba nan la lépp dajee ci Serigne Touba moo indi tey jotaay bi waaye boo xoolee ni nga tuddee Cheikh Ahmada Tidiane tudde ko Cheikh Abdou Khadre Jilani tudde ko Abou Hassan As-Saasili ak ñooñu mel ni ñoom kon nekkate ñoom ñooñee duñu ñaar lenn lanu ndax li ko wéral mooy daa mel ni Cheikh Abdou Khadre Jilani mi nga xam ne moo ca mag nga xam ne ci wàllu tarixa yooyu Cheikh xam nga Cheikh Abdou Khadre Jilani moo jiitu Cheikh Ahmada Tidiane daa mel ni ñoom ñëpp ñoo bokk lu nu woote bokk fu ñu ko jële bokk ku leen ko jox ndax ni nga koy xamee mooy ku ca nekk jotaay yónent bi nga toog alayhi salaatu wasalaam li nga yor it nee nga sa mbind mu leer yónent bi moo la ko jox alayhi salaatu wasalaam ci ndigal la nit nga wootee sampe ko tarixa ba te yónent bi loolee ma la jox ci yàlla la ko jëlee kon daa mel ni source bi ba tey benn la ndax boo jëlee Cheikh Abdou Khadre Jilani wax na ni sama secret mooy secret Rasulullahi wallaay ndeysaan nit boo demee ci Fathu Rabbani wala Sirrul Asrar wallaay ndeysaan dafa wax ni wa sirri fil ulya bi nuuri Muhammadin fakkun naa bi sirrillaahi xabla nubuwwati wallaay ndeysaan wax jur yi ngi noonu Serigne Saliou Cheikh Abdou Khadre Jilani dafa wax ni man li tax ma doon ki ma doon def li ma def ci àddina dama leen di wax sama secret luy sa secret li tax nga toj réew mi ak réew yi mu ne wa sirri sama secret man Cheikh Abdou Khadre Jilani fil ulya waxuma ci nit ñi waaye ci yàlla ca kaw mu ne bi nuuri Muhammadin ma nga ca biir leer gi yonent bi doon alayhi salaatu wasalaam kon man résultat la ci biir leer yonent yàlla Muhammad man damaa branché wu directement ci leeru rasulullahi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam daan ne secret bi ma doon dem nekk ci biir leeru yonent bi moom secret bi ak leeru yonent bi mosuñoo deñ ci biir secret bi yàlla doon moo tax mu ne fokkun naa
bi sirrillaahi xam la nubuwwati waaye nag bañ fay nekk booba jamono nubuwa sax xew xam la nubuwati kon gis nga loolu ni mu soree nga xam ne jotaay bi dina ko leeral ci kanam nga xam ne daa waree ne rek source bi kon source bi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax mu ne kon man bi ma fi nekkee ci jotaay bi yonent bi laa toogee moo tax ma doonoon borom jamono moo tax mu ne malaktu bilaadallaahi sarxan wa maxriban lu tax mu ni ana badrun fi dunya wa xayri kawaakibun daane wa kullun fata yahwi fa li saalika xabdi daa ne Abdou Xaadir Jilaani dane looloo tax yàlla moom loo ma réew yi àddina ci penku ba ci soowu nga xam daa yilif jamono kon mi ngi wax ni toog na borom jamono daane looloo tax damaa mel ni jant bi fenk wala weer wi fenk ci asamaan keneen ku dul man ki sama jamono ay biddiw ga dëgg la ndax xam nga ne weer wi bu fenkee mooy doon kilifa asamaan si ñeneen ñi ko dañu ay biddiw la ñu doon kon day wane ne toog na jotaay bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye xam nga li tax ngay xam ni wuute amul tàqaliko amul mooy lu mel ni li mu wax rek loolu Cheikh Ahmad Tidiane yi wax dëgg la radiyallahu anhu wallaay ndeysaan ndax moom it bi mu dikkee dañu foofa rek xam nga moom dafa ni xadamaaya daan ne xëetaani ala raqabati kullu waliyin yaa ngi dégg daf ni bi mu ne kullu waliyin lam ca teg nag Serigne Saliou moo yéeme ndax dañu min la dul aadama ila na xafisu wallaahi daf ni man de waxuma walli yi sax yi nga xam ne ñoom laa jamonoon teel Cheikh Ahmad Tidiane yi wallaahi radiyallahu anhu waaye daf ni walli yi ma jiitu ba ci sama jamono daan ne walli yi ci sama jamono nag ba ci yi mujj ñëw kenn ku ciy jëm di dem ci yàlla waxuma ñoo bokk fi nu jëm waaye boo fa ëgsee da ngay gis samay tànk ma gàll ko ci sa kaw bëgg nga xam ne moom képp kuy wàlliyu waaw la dalee maam Adama ba ne wàll bufti bi man Cheikh Ahmad Tidiane jël naa sama ñaari tànk teg ko ci sa kaw dox mooy tiim naa la rek waaw waxuma sax ñoo bokk fi nu jëm waaye non seulement ñoo bokk fi nu jëm waaye nag boo ëgsee da nga ma fa fekk ma toog te fan la jàpp mu ne ci leeru rasulullahi te nee na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wallaay ndeysaan ndax boo demee ci téerim bu mag boobu yi di ruuxul bayaan yi wallaahi da nga fa fekk lu bare waaw gisul saani bi ak gisul awal bi wallaay ndeysaan xam nga Cheikh Aliou Kharaas yi moo ko def ndax Cheikh bindut waaye nag nee na Cheikh Ahmad Tidiane moo may digtal may bind nee na day wax may bind loolu mooy andi ay fadaayilu Cheikh waxi Cheikh yëpp Cheikh day wax ñu di ko bind Cheikh Aliou Kharaas yi nag moom moo def ruuxul bayaan yi nga xam ne am na gisul awal am gisul saani te li dëggal sax ni loolu mu wax ni toog na fa ci jotaay bi yonent bi ba tiim jamonoom ñëpp Cheikh Ahmad Tidiane moom yi misaal na boppam ak yonent bi ba jël ñaari loxoom yi nii te tàllal ñaari baaraamam yi daane ñaari baaraam yi ni nu demee sama ruuxu yonent bi noonu la demee daane ruuxu wa ruuxi hakasa daane ruuxu tummidul anbiyaa wal mursaliin daane wa ruuxi tummidul awliyaa wal xaarifiin sama ruu ak roo xam ne daal dafa mel ne ñaari baaraam yi daane ruugu yonent ba mooy tëbb mooy jox leer mboolem yonent ya ak mursaliina ya waaye bi ma ñëwee toogee jamonoom man nag sama ruu gi mooy jox leer mboolem wàllu yi ak ñu xam yàlla nga xam ne dafa toog xadratul muhammadiya kon ndax foofa fi muy waxee dimension bi muy waxee nekkatul dimension doomu aadama déedéet waaye daa toog dimension rasulullahi kon ci kaddu yonent bi lay kaddu yonent bi ci lay waxee te waxee kaddu yonent bi li mat a leeral mooy ñaari taxawaay la mooy ki ci waxee xaalan mooy ci aal xaalan mooy loo xam ne da ngaa jékki-jékki mu gane si la nga ñu yéegal la fa ñu yéegal la ci maqaama moo xam da ngay gis di wax waaye jamono jóge dëkkoo fa waaye yóbbu na la fa masala dafa mel nit ku yokkamtalu ak gisam yokk day wàccaat waaye la muy gis nag dëgg la lam fay waxi dëgg la waaye su wàccee fan koo gisewul waxewuñ ko fa boobaa dootu fa réalité waaye xaalan googu bul defee ni du dëgg luñ fa wax dëgg la waaye maqaama moom moomulu ko kon am na ci wàllu wi ñuy wax ci xaalan am ñuy waxe ci maqaaman ñiy waxe ci maqaaman nag Serigne Saliou mooy ñi nga xam dañ leen faa yóbbu nga xam ne jamono ji niy wax foofu lañ toll c'est une station spirituelle mooy seen daraja bokkul ak lu ñu leen yéegal woon leen ko nit ki ni nga xamee ni Seydina Moussa loolu la wax dafa wax ni suñ borom bu lay def kàllaamul ndaay nee na buy wax ak yow bëgg nga dégg ko da lay yéege ba nga am maqaamay mën a dégg kàddoom yaa ngi dégg kon buñ la yéegalewul maanaam mënoo faa toll kon loolu dañ lay yéege bokkul ak loo xam ni maanaam maqaam la loo xamante ni suñu borom da lay defal maqaamam yi nga xam da nga fay nekk toog fa maanaam sax fa defe naa ñaar yooyu nga bëgg a leer mi ngi mel ni ki tëdd di gént waaw ñu di ko wan mbir jëmmam lay gis muy dox ca mbir ma di ca def di ca jëflante waaye dégg waaye su yeewoo boppam ci laal bi la koy fekk moom kay Serigne Sall léeg-léeg nga gis ku génn doon milliardaire wallaahi waaw misaal mu jege la wallaahi nga génn doon milliardaire
yor say alal di doxal li nga bëgg a doxal. léeg-léeg nga tabax ci gént nga tabax ci jàkka. tabaxi juma. tere li jirim. waaye boo yeewoo mu jeex. nga xam ni kon lii. wallaahi maanaam xaal la. wallaahi nga xam ne àll kon léegi waxi wàllu yi. am na àll am na maqaamam waaye nga gis ne kon li Cheikh Abdou Khadir Jilaani wax ak li Cheikh Ahmad Tidiane wax lépp ci làmmiñu Yonent bi lañ waxee. sallallahu alayhi wa sallam daa dee wane ne kon ñoom seen principe ci Yonent bi la nekk. moo tax nga gis ne kon ba tey tàqalikoo amul foofu. déedéet ndax da ngay gis ne mag ñooñee ñëpp ak ñi leen jiitu ci lislaam léegi yëpp ñoo bokk jenn yàlla ji. ñoo bokk benn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo bokk genn kaaba genn xibla gu ñu julli bu ñu julli. jenn faatiha rek moo am. amul kenn koy tara jëleen faatiha ju dul jooju. dem nañ sax ba ci mag ñi ci réew mi daje ci benn ngir na li ci ëpp ngirum imaam Maalik la mu daje. kon day mel ni boo xoolee foofu amul ak tàqalikoo. kon day mel ni Boubacar tàqalikoo ak wuute. day ñaar yu bokkut. yu mat a leeral. kon nag de gaa ñi tàqalikoo wunu. ndax tàqalikoo yàlla da koo tere. waaye mën na noo wuute nag. waaw moom la tubaab yi tuddee diversité. ak divergence. maanaam diversité mën nañoo bokkandoo benn objectif. waaye yoon yi ñuy jaar ngir di ko wut. moo wuute. dafa mel ni rek ñu jëm Touba. ñu bokk jëm Touba. jóge Ndakaaru. kii day ñëw ba Thiès. mu jël yoonu Bambey. yoonu Bambey wi. kii yéeg autoroute à péage. ka ca des daal di jàll nag yoonu Louga. yaa ngi dégg. am ko teggee Jurbel ba. ñoom ñëpp ñoo bokk fi nu jëm. waaye danoo bokkul yoon wu ñu ko jaar. bokkunu yoon wu ñu ko jaar. waaye ñoo bokk fenn fu nu jëm. ba pare ca biir oto yooyee am ko yor 4x4. am ko yor Mercedes am ko yor gëla. kii dugg ci R4. yaa ngi dégg ak ka yor scooter am. kon bokkunu sax jumtukaay yu ñu jël. waaye noo bokk fu ñu jëm. kon ñoo ngi dañoo wuute. waaye tàqalikoo wunu. tàqalikoo nag mooy. kii jëm Ndakaaru. kële jëm Thiès. kële jëm Ndar. ñooñu moom bokk nga xam ne duñ daje mukk. kon ñoo ngi dañoo tàqalikoo. loolu nag amul ci lislaam. yàlla da koo tere. moo tax mu ne waxtasimu. bi hablillahi jamii'an. waaye wala tafarraqu. na ngeen ànd yéen ñëpp nag bi hablillahi jamii'an. waaye nag wala tafarraqu. bu leen tàqalikoo. xam nga bu fekkonte ni. maanaam yàlla dafay bañ diversité. du ca indi wala tafarraqu. wax nga dëgg. daf ne rek yéen ñëpp jàpp leen ci benn buum. kon mënoon naa yem foofu. waaye dañuy wala tafarraqu. mooy bu kenn jàpp ci buum bii kii jàpp ci buum bee. wala tafarraqu gi da lay taqtal ni kon. ndekete mënees naa jaar ci yoon yu bokkul. waaye ngir accéder à un même principe. te daa mel ni ku xamul loolu nag. mooy ku xàmmeewul diggante tàqalikoo wuute. coow lu am ci penc bi yaa ko fendi. ndax boo seetloo alxuraan dëggalaat na ni da tere naa tàqalikoo. gis nga wa atii'u llaaha wa rasuulahu wala tanaasahu fa tafsalu wa tasbaha riihukum wasbiru inna llaaha ma'a saabiriin. àndandoo leen topp yàlla topp yonentam waaye bu leen xëccoo nag. ndax xëccoo la muy jur mooy seenu tàqalikoo. faago sama biye la bu ngeen xëccoo rek tàqalikoo ndax foo gisee ab xëccoo rek. léegi tàqalikoo am. loolu ngir yi ci Sénégal sax. ak àddina ak li ko wër da koy misaal. ndax ñeenti ngir. daa bokk ci ngir yi gën a siiw. mooy ngir Maalik. Imam Shaafi. Ahmad ibn Anbal. ak Abi Hanifa. moo ne ngir yi. diversité la. mooy dañoo wuute. ngir gu ne ak ni ngay doxalee. waaye tàqalikoo wunu amu ci genn ngir goo xam ne. bokkul ak sa morom. maanaam benn principe. muy gëm ni yàlla yeneen bay ndawam ñu d'accord ci sariya. d'accord ci xibla. amu ci benn ngir boo xam ne yokk na julli. fajar def ko ñetti rakk. déedéet wala kii d'accordul ci sa morom timis ñetti rakk. déedéet ñoo juboo ci loolu. tey ñoom ñëpp benn objectif la ñaam mooy jàngale alxuraan ak sunna. kenn ku ne da ko indi ci saw déggin. moo tax yàlla ne bu ngeen tàqalikoo rek wa tasbaha riihukum seen kàttan day jeex. waaw ku leen song daan leen. kon nag wasbiroo inna llaaha ma'a saabiriin muñ leen nag muñee tax doo mën a tàqalikoo. kon nag de wuute ak tàqalikoo du benn mënees naa wuute ci ay méthode kii di wirdu ñii di def salaat fade ñee di wasifa. jàngkatu xasaay yi ñii di dóoru ñii di nàngam ak dégg ñii di tàngale kafe ñii di waaye ñoom ñëpp dañoo wuute ay méthode waaye tàqalikoo wuñu ci principe bi. ak dégg loolu nag tasawuf maye na ko. te loolu xam naa bis bu ñuy waxtaanee maanaam jëmmi tasawuf ci boppam. dana gën a leer ne tasawuf sax boo ci duggee. da nga gën a gis ni wuute. maanaam mën naa bari lool. ci mbirum tasawuf. waaye tàqalikoo lu ci am. te li lay xamal ne nag léegi Sëñ Tuubaa mii nuy waxtaanee. moo ñooñu ñëpp.
ñooñu ñëpp dañoo daje ci biir Sëriñ Tuubaa yaa ngi dégg mooy kilifa yooyu yëpp ku ci nekk dangaa saxal mbirum Sëriñ Tuubaa dëggal ko tagg ko da ko tàmbale ki Cheikh Abdou Khadir Jeylaani te nga Sëriñ Tuubaa ne moom a njëkk a gërëm sant ma radiya xam ni sibtuhul Jilaani nga xam ni nee nañ ku mel ne Cheikh Ahmada Tidiane moom it daf maa gërëm sant ma radiya ni sibtuhul Tidiane même boo ko indee ba ci réew mi sax mu gën a jege ndax Abou Hasan Saasili wax nag wax xulafaa al-arbaa waaye ñoo ngi sax ci ginnaawam lañ waaye boo ko indee ci réew mi ba mu gën a jege gis nga relation sin bi Alaaji Maalik wax ju rafet jam daan wax ki Sëriñ Tuubaa am na bis daa bindub kaamil boole ko ay bayit jox ko addiya bayit yaa nga tàmbale ci haddiyati mujibuhat tilaabu mahabbatin ya ayyuhal xubbaabu adaama rabbuna hablan na wisaal daan yaqi la naa saral la si haada wisaal bayit jeex di ca jokk ak cofeel ak di yeesal ak kóllëre di gëm ak Sëriñ Tuubaa di ko si biir tontu sax ca bayit dégg nga ca biir wax ja mu dem ba naan ko fa kayfa laa wala mustafaal mujaabu imaamina fal xiddu la nahaabu li ngay sàkko luy teye ba du mën a am te ñun ñëpp jenn imaam lañ am te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni dégg nga sin Basiiru ca Minanul Baaqil Xadiim seere suura yi sam wax ni moom la Sëriñ Alaaji Maalik seere woon ki Sëriñ Tuubaa dëgg la dafa xam ni kum mën a doon ku ne da nga seere ci sa bopp loo xam ne danga ko doxale sa digganteeg yàlla di ko tuubale